marsiya ndax mu may ma ci darajaam ngir weesu xayma ca yàlla ci sëriñ bi maa ka waaru kat bu ma bawar na tubaab daar riñ fal li loo kanaan sama muriidi tey ma ci soobu jëm ci baraamam yàlla may mahboobu sëriñ Falilu dem na ku nekk lum dee ci jublu nay lu mu xam baalu ko mooy du jaglu xaw su samaan ko wuutu woon Seex Bamba nekkoon xalifatu ba tooge jal ba sëriñ Falilu fekk na tey baayam ba ak magam ja wéetal na goxi yàlla seeru jëf ja sëriñ Falilu ma jëkk laa wax waxi Seex Musaa Ka ca marsiya maam Cerno gëna baax ka duniya bu doon kërug saxoot yaay xelul waraawa ak duñ ko jaale waaye la yóbbu Ahmadul Makiyu dellu si yóbbu Ahmadul Makiyu du bàyyi sulman Cerno Ibrahim le di xaadim ilay maxdum yooye bay jàmme ko waxe waa demuk Sëriñ Falilu loolay lay waa wallaay xam naa ni demam gi bas la ko toog palaasam tay bi xam wër la Sëriñ Falilu ngoonuk talaata fi mbar ma gonte fekk sëriñ bu mag ba daw lu bette fukki fan ak benn rakaati gàmmu yal na fi mbër mu am xoram ta sàmm adduna war nganu te war sa bopp te xam naa ni léegi sa baraagi ràppu àllarba jee jaxas sa sim jantam ba mel na ne jeete wam sa sim bisam ba sëñ Falilu sëriñ Falilu bisum mboolem mi doon gaal jeere wax na jëm këram gandaw miire xel ya gëlëm xel ya ko maase tàng yang xoja yul di tuuru cër yi ràgg wata yi ak watiri def ay njooxe jëm ci këram yàlla bu mbiri saw xamuri takub